alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alqurril mayamin sunu mbokk yi delsiwaat nañ àndaat ak sunu mbokk yi sunuactu.com ñu ñëwaat ngir defaat weneen waxtaan wu njëkk wa ñu ngi ci santaat yàlla bu baax ñoo ngi leen di nuyu bu baax nag ak foo xam ne nit fa la toll ci àdduna bi di ñu setaan ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay respecté jullit ñi ak suñu mbokk yi yéen ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu. tey nag waxtaan wi dañ koo jëmale ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul luñ fi waxtaane sax moom la waaye mbokk yi dama bëgg ñu bàyyiwaat xel sëriñ bi te di ko teewlu ndax sëriñ Touba li coow li bari bari lim def doogu dem ci géej gi moo gën a kiimaane buñ desee sa géej gi nanu xam ni fii la ne jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal dem Daaru Salaam sanc Touba ci diggante boobu yi ak lim nekk Jolof ci la seexal seex su bari def lépp maam Seex Anta mii ngeen di gis sax bi mu ñëwee Daaru Salaam la ko seexal maam Seex Rafal fa la seexee ñoom ñëpp fa leen Sëriñ Tuubaa defee ni mu leen def nga xam ne li gën a rëy mooy fekk koo xamante ni bii dalut baa jàngut dara nga jël ay kaang yu jàng alxuraan ba mokkal jàng xam-xam ba yee seeni téere nga jël leen ñu topp ko loolu Sëriñ Tuubaa moo ko fa mas a def ko fi diirëb lim ko fi def doog a am leen teg tubaab yi te bi muy am leen teg tubaab yi fii la nekk Tuubaa gii ci Daaru Xuddoos di nekk fa di fa xëlwatu nekk fa di wéetal boroomam ba Rasulullaahi fekk ko fa ak ñeent saxaaba yi mu ne leen dama bëgg a bokk ci ñii ndax gis na Aboubacar Omar Ousmane Ali ndax sëriñ bi daa sopp Rasulullaahi ba lu mu gis loolu da ciy bëgg a bokk waaye loolu lépp waxi na ma loolu lépp ak suufeel gu muy suufeel boppam rek waaye sëriñ bi doy na war mbiram doy na war mu ne ko ñii de dañoo tuuroon seen deret ci xare yi ñii de dañoo xeexoon bañ tuur seen deret waaye am na yenn bu fi des boo xam ni boo ko yenoo ku ko mas a yenu te jàppalewuma la sax waxuma la di ko jàllale waaye man nga faa jaarale yàqul sëñ bi naa yen bi da man xaw ma nu mu toll yen bi dama xaw ma nu mu toll waaye bu fekkee yen bi sama bakkan attan na ko sama jom moom dékku na ko xam nga nañ bàyyi xel ne ruu du faatu waaye day rocciku wa ruuhu kaana nusuuhu mansuuhu min zalikal malayin alil am jadi ñu ne ko garantel nañ la ruu gi malawul ala fa la ruu di jógee fa lañ koy roccee ñu ne ko garantel nañ la ko biñ ne ko garantil nañ la ko sëñ bi ne kon yenu naa ko ñu ne ko yow kat sa Matlabul Fawzayni yaa fa bind ni wa maskani sallim minal fujjaari wamnun alal ali bi maa in jaari sama dëkk bi da nga ci musal ay saay-saay buñ fi jaar moo tax mu ne walastu ilal fujjaari awdu masiru Sëriñ Tuubaa nee na man sama dox ci gaa yu baax yi la jëm asiru ma labrari ina asiru wa sannal ida anni unaka asiru sunu borom ne ko bisimilaay mu génn dem Jolof dem Ceyeen naaru gànnaar yi wax naan fa am sana aleykum bilaadul bii di baakiyatan ana laha xayratan ma naa lahoo jolofu naaru gànnaar nee nañ ko Jolof day fiire gànnaar ba nga jaaree gànnaar jëw ba Jolof ñëwaat Jolof fi ne fi mooy wujju gànnaar ndax defoon na ni kudut moom mënut a ànd ak yow ndax gànnaar dem na ba jaww ji miin la naar bi ne ko fa asbaxa siitu li njaareem ma muntaliqan musxiila innaka li njaareem ma tantaliqu ba nga booyee dem njaareem la daraja ànd ak yow dem njaareem yow foo dem rek daraja foofu lay nekk sëriñ bi am leen teg tubaab yi ñu jëlee ko fii ci Ceyeen sëñ Fallu nee na maag sama mag ju baax yi la jël teg loxoom ci boppam si Modou Sow teg ko ci waa gars yi damaa bëgg ngeen bàyyi xel
ko war a dem waajur wu war a dem yor ñaari doom yu baaxee noonu teddee noonu waaye sëñ Fallu nga xam ne ci tout tànk la waxee kat waaye nee na ëkk gi sëñ Tuubaa taxawoon ak fas bi maa ngi koy xàmmee nga xam ne kooku bu ñu ko bàyyi woon ak tubaab yi sax sëñ bi dem fenn waaye boobu sëñ bi dëxëñ na leen sëñ bi génne ci kër gi dem julli ji fajar suñu borom na ko waratoo dugg ci biir mu takkalu ngilim mu ba mu ko takkalu sëñ Fallu nee na bi mu fasi digal bi nee na mi ngi wis wisal ndox mu ne dénk naa leen yàlla maag sama mag ju baax ji wan nu ginnaaw waaye xool leen loolu murit nañ bàyyi xel loolu te Sëriñ Tuubaa nee na yoonu géej gi ak li ma liggéeyal yàlla amu ci lu ma yokk kon ñun a tax ñun ñi taxoon mu engagé wu loolu mën a wàcc ak njabootam ku mel ni si Mourou Moussa Ndiagne ku mel ni sëñ Fallu digg bi nit borom sarbet ba nga man leen wan ginnaaw te xam ne lépp ñu nar a doy waare ngi nii ñoo xam ne lépp yaa ko def ci ñoom nga wan leen ginnaaw waaye koo xam ne nee na man sama dem xam naa sama dem xam naa sama dellu si moo tax mu wax ci biir asiru daal na yàlla fasal xaaliqi ta'jiila aw bi mun yet yi man damay indaale xéewal bu may delsi waaye bu may delsi nag delsi gi na xaw a yeex tuuti ndax gaa yi dese nañ maa xam mu demaat ba àgg Gabon waxaat fasal xaaliqi ta'jiila aw bi mun yet yi moo tax yàlla bi mu sàkkee àdduna sàkk nit ñi jikko yi jaxasoo lool mu ne Ahmadu fii may waxee yow nii maa ngi lay bëgg mën naa koo misaal ci ni ko yàlla waxee ngir misaal mi jege man maa ko misaalee noonu mi ngi mel ni feu rouge ak feu yi nga xam ne bu tàkkee mooy wane na demal muy feu vert ak feu boo xam ne day tàkk son dañ koy wax mu mel ni ay régal la waaye dañ tam ba mu yàgg ñu jël ab police teg ko ci diggante bi ne ko lijjantil te ñoo waxoon loola ñoo ne woon bu xonqee taxawal bu wertee demal bu sonnee ralentir la loola ma nga fay tàkk ba tey waaye teewu dañuy indi ab policier na ko lijjantil kon yëf yi day lëjee noonu àdduna day lëjee noonu ba àdduna lëjee noonu jikko yëpp yàqu gaa yi nekk ci lu kenn xamul la yàlla ne danaa jël sama jëmmu tàbbal ci kaw suuf mu àtta jaam ñi te mooy Ahmadu moo tax dane donnu ma yonent bi dama koo doon lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni Ahmadu yéen jàngkat yi kat yama leen la lancé ay défi wa inni Ahmadu jumla ci ginnaaw maarifa xaal la jumla ci ginnaaw nakira naat la xaala kaw nii Ahmada man mii maay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy dox ci kaw suuf di lijjanti li yonent doon lijjanti ngir def delloo si jaam ñi mu dem ba mu yàgg mu ne yàlla may ma makaarimal axlaaq ndax jikko rek mu mën a sowi nit ñi wahab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila siqaaqi nañ soppante te buñ ŋaayoo xam nga li ma gën a yéem yàlla bi mu ko joxee mu jël ko teg ko ci loxob sëtam bii di Sëñ Abdul Karim na ko doxalal li ma gën a yéem mooy maxa taxaabo bi képp koo xam ne sukk nga ci kanam Sëñ Abdul Karim te waxoo fu luy wan da ngaa sopp nit wax ji moom du jàll benn baat doo ko yëkkati bilaay si xaay ci loolu ŋaayoo Sëñ Abdul Karim kenn du ŋaayoo ci wetam wax lu baax rek wax jikko yu rafet rek wax ju tedd rek dem Sëñ Abdul Karim dem ba àgg ci benn baatam bu mu yëkkati ci réseaux sociaux yi rek mu dem àdduna dañ koy yëg di ci defaroo ndax kat keppaar gi fi laa nekk di gis li fiy xew ndax ay nit a koy nuyu ne ko dama laa seetaan gis nga wax wala gis nga jëf ma téye fi xam fi may teg sama tànk bu dee yoonu murid wi mu ciy jàngale mu doy war daa bëgg ñëpp tege ci taalibe ku ñëw ci garab gi jël nga yóbbu déglu nga wax yóbbu ndax dana waxlu dana wax dana jëf baatin nit ki yóbbu garabam bii li fiy xew lu doy waar la am na nag ñoo xam ne ñu ngi ne xàmmee nelaw waaye xam naa bu ñu yeewoo kenn dootu seen pënd mu ñuy wax muy wane ci ak taalibe loo xam ni gone gu fi nekk faaw nga jéem a jëfe ak taalibe ndax moom da lay sut fuuf ëpp la daraja ci yàlla gën laa ëpp ak taalibe kon nag faaw nga xool nooy def ndax fii may waxee yow sëñ Muntaxa Sëriñ Tuubaa mii nee na daal sëñ Muntaxa ba fi nekkal sëñ Tuubaa wala sëñ Sidi Muxtaar ba fi nekkal sëñ Tuubaa daa woyof ci moom daal li mu jàpp moom mooy ku leen tudd war ngaa waaj xam ne Sëriñ Tuubaa ngay bëgg a tudd sëñ Abdou Karim fii la nekk ci keppaaram gi di liggéeyal kilifaam yu tedd yi ku fi ñëw da lay wan ne la bàyyil xel ne suuf si nga dëkk suuf soo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba fa la ne nga xam ne gisuñu ko feneen fudul fii nee na ku ciy dox war ngaa xam ne suuf si nga ne war nga na ñoggu defar say kaddu defar sab yar même oto sax soo ko yoroon di jaar ci pegg jumaa ji
war ngaa def ndànk xam ne ci pegg jumaa ji ngay jaar nga xam ne li ahlul fiqh di wax de ad daruraat tubihul mahsulaat usulu yoon ñoo koy wax lor day dagalal lañ tere ginnaaw am nga lor munoo ñàkk a jaar ci pegg jumaa ji waaye boo fiy jaarit na nga fi jaar jaarinu yow kat boo fi mënoon a ñàkk a jaar doo fi jaar war ngaa yëg loolu fi ne am na ñoo xam ne ni wetu jumaa ji buñ fi jaaree duñ yëg ni Sëriñ Tuubaa moo ne ci jumaa ji koo xamante ni bii lu ko waay ñaan mu sotti koo xam ne lu ko waay ñaan am ko mu ne ci biib dëkk Sëñ Abdou Karim nag fii la nekk Sëñ Abdou Karim fii la nekk ci ndindi gii di jàngale loolu ku fi ñëw dëkk Touba mu ne la bàyyil xel na Touba nga dëkk Touba nit waru fee ne di sol gu gàtt Touba wu nit waru fee ne di jëfandikoo lu ñu tere Touba wu nit waru fee ne di wax yoo xam ne day exagéré ku ko dégg fii waxi taalibe rek lañ ci war a wax ndax dëkk la boo xamante ni bii Sëriñ Touba mi doon Rasulullaahi arfan bi arfin moo fi ne ak njabootam nekk fi ay sëtam ne fi ay taalibeem ne fi yoonu murit bii kàddu bu jibee jógee ci sëñ Muntaxa mi Sëriñ Touba nañ ko jëfee man sax am na lu ma seetlu discours am bi mu def bu yàggul di wax ju leer naññi juñ jëlee ci alxuraan ak sunna lu ci jar def ay débat mel lu koy toj déedéet waxi Sëriñ Touba dañ koy jël rek jëfandikoo ko amul débat ndax dafa wax ni ñun kat dañoo sant yàlla dafa wax ni damaa jàng tawxiid ba am ci tawféex jàng fiq ba am ci tawféex jàng Sëriñ Touba ba ma jàngee Sëriñ Touba nag téye ci ñun loolooy suñ tawféex mi ngi ñu bëgg a wane ni benn pas-pas du ma leen ko jaay bu dul pas-pas Sëriñ Touba te mënut a doxee neneen dañuy xaar ay ndigalam di ko jëfee xaar lu ñu tere bu ñëw sax bu mu ñu ci fekk waxuma la na ko tere rek ndax en tant que ku war a tere waaye bu mu ñu ci fekk al amiru naahi fala ahadun abarra minhu fi xawlillah wala naami moom waxi laam déedéet ak waxi naamam ñoo war a yem ci ñun lu mu wax rek nan ko def lu mu diglu ñu def ko lu mu tere ñu bàyyi ko waaye def discours pare ñu di ko commentaire kenn ku ne di wax du solo si du loolu li wàcc jóge ci moom rek dañ ko jëfe ji te sant yàlla nag xam ne suñu ki nga xam ne moo fi toog di Sëriñ Touba waxam munta doon lu dul waxi Sëriñ Touba jëfam munta doon lu dul jëfi Sëriñ Touba ñun murid yi nañu bàyyi xel loolu bu ma nee ñun murid nañu bàyyi xel loolu attaqué wu ma ku doonul murid waaye pas-pas bi ñu àndee fa laay waxee ndax ci biir murid gi la waaye murid nag ma leen xamal ni mooy ku bëgg yàlla ak fu mu mën a aju waaye murid bu bëgg yàlla Sëriñ Touba dana la boo bëggee yàlla li suñ tawféex mooy dana ku bëgg yàlla te ànd ak man danaa la yóbbu ci yàlla minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi tukki boo xam ne nag amul dara la ko mën a kar nag man ci tukki Sëriñ Touba laa ko gis minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi ci yàlla laa jógee ci laay dellu ku ca bëgg a dem même jógee ci yàlla dellu wàcce war naa mën a yomb de waaye yóbboo ca Sëriñ Touba nee na man ku ma topp ma yóbbu la ci yàlla ndax man ci yàlla laa jógee ci laay dellu xam naa yoon wi dem naa dëkkati demati dikkati ba li ciy pakk-pakk ak li ci ay ñagas-ñagas lépp xam naa ko ku ànd ak man ma boot la yóbbu ci yàlla kon ñun ñëpp nanu banque suñu loxo te ma leen di yëgalit nii nan banque téere yi banque xel yi téere yi bëri na lu muy bëgg a yàq te maa ngi leen di yëgal ni aal moom mun nu wax a wax ba ëpp ko saxaaba yi doon fekk yonent bi xaaxtan di ko ñu lekk ko deretam kii ñu naan ko nan xam ne loolu mooy dëgg ku gis ku la gën ku mel ni Sëñ Touba da nga koy topp lu mu xaaxtan di ko teg ko ci suuf moo la war a gënal soow muñ lay jox ko di ko naan ndax saxaaba yi noonu lañ doon doxeek moom su ne xaax ñuy xool fan la koy tafli bañ jël ko lekk ko Subayr ibn al-Awwam fàttalikul ngeen ni ba yonent bi gàjjoo jox ko da koo naan mu ne ko lan la ka saribtoo xanaa da nga koo naan mu ne ko waaw làq naa ko fu yàq agul mu ne ko tuskare ñeel na nit ñi jëm ci yow yow it tuskare ñeel na jëm jóge ci nit ñi mu ne ko dox loolu mu ne ko dañ la jàppee nit te doonatoo nit xam nga critique ko da ko wan na ko rek àgg ci martaba yu doy waar dimension bu doy waar ngir deret ji nga naan nañu banque téere yi moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ku ko waroon a teel tudd la ndax mooy Baabul Muridiin maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëwee indaalay téere da ko téye dana kii ma gis ku téye téere sa bët dana gumba doo mën a ànd ak moom damay teg téere yi
ba mu tegee téere yi nag nanguwut a xool nanguwut a gis ñu defal ko loo xam ne ni kuy xool du ko am kuy gis du ko am mu xëy rek ñu jël yëf yëpp teg ci loxoom Sëriñ Tuubaa ne loxo bu tuut bii bu fi jógee rek ci loxoom boobu la jëm te li ko may mooy ak taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëw li ma jox daal mooy wajaa rajulun min aqsal madinati ka jógee cat dëkk ba daal moo defar lépp ba mu jógee ci cat dëkk ba ba agsi nag yàlla boole kook sëriñ bi muy xibaar ni mu jébbuloo mas nay xibaar ak jébbuloo bay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe yàlla mi ko moom nee na ko mooy demal Bàmba la moom kon day moomeelug yàlla ak moomeelu Sëriñ Tuubaa yàlla moom benn leen ku leen benn liwut nag yàlla moom benn leen mu ñëw nag soobu ci loxoy sëriñ bi ànd ak moom bañ na ko buñ ko masaana woolu muy ñëw rek diggante bi dana fi jàpp lu ëpp fukki njàpp ak juróom setal lay yorlu bu nee ndaw li ana lu sëriñ bi wax mu ne ko neen dalaa woo te bala koo laaj loolu day jàpp ba noppi nga xam ne yoonu diggante kër Seex ak kër gu mag dina fi jàpp lu mat fukki njàpp ak juróom doog ak sëñ bi bu ñëwee boofu du dégg dara su jógee daal na yaaram bay lu ku baax wax yaaram bay na ko moom kat wax na nangam ñu jëfe ji ko mu jeex loolu mooy am murit kon daal sunu acte TV wala sunu acte .com ñu ngi leen di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di nuyu waa àdduna ñëpp nañu ñëpp baal ak bëgguñoo tëj kenn bëgguñu tamit yàq esprit kenn waaye dañoo bëgg a wax ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy njariñal tey jii ak ëllëg gën jëm wallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sa na fi biladal